lillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina képp kuy doomu aadama ñun waa association ànd taxawuñu wéradi ñu ngi fii ci Pikine tali bu bees fi nga xamante ni moo dëppoog syndicat bi ñu ngi sant nag tey gërëm ki nga xamante ni mooy kilifa ak marché bi ndax boo ñëwee fekk kilifa mu amee tawatu wéradi xel nekk ak ñoom ay at yu baree bari ñu gis tey ay doomu aadama ñëw ci ñoom ni leen dañ koo bëgg a sang sumil ko yëreem yi féexalaat ko jox ko mu lekk ba suur ñu nangul ñu ko ba noppi abal ñu seen kër ñu di ko fi defar ñu ngi jàkkaarloog suñu benn baay nag boo xamante ni ku am solo la ci mbir mi Serigne Ndiaye Mame Diarra kon Serigne Ndiaye Mame Diarra moom ngeen jàkkaarlool nii mu gis liggéey bi nga xamante ni association ànd taxawu ñu wéradi ñu ngi koy def mu rafetlu ko lool ba am ay kàddu yu ngi ci bëgg a sànni kon Serigne Ndiaye lan ngay sànni ci liggéey bi nga xamante ni moom la gars yi di def. waaw bisimilah ndax boo gisee man jot gi dama ko mayut ak jamono ni mu jamono tëdd waaye bon fu ngeen teg seen tànk damay fay teg sama tànk. dëgg la.